jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. remercier mboolem Sénégalais yi parce que situation yu mel nii daf ñuy delloo sentiment ni nous sommes un grand peuple. Sénégalais yi c'est un grand peuple boo xam ne bëggul tappale bëggul injustice bëggul jaay doole bëggul wax lu dul dëgg peuple bu calme la nag bu tey la waaye situation yu mel nii bu amee nga koy xam. jërë ngeen jëfati mbokku internet yi safo seen chaîne bi lee di 5M TV Sénégal di fi teewloo xibaar la ca gën a fës dañuy àddu ci mbiru Ousmane Sonko mu mel ni ay kàddu la ñu yëkkati ginnaaw li nga xam ni kon dal na ko tey jilee ñu ni kon lu ko mënti dal rek état mile daal loxoom génnu ci ndax Ousmane Sonko mile jafe-jafe yi nga xam ni kon moom lay dund ba tax na avocat wam yi kon di xuwallu ca noone kon ñu daal di ci wax waaye itam rek jamono ji ñu gis ni xiifal bi nga xam ni man ko nekkee ngir mu daal di koy dakkal li gën a doy tuwaar itam bokk na ci fi mu nekk ni Ousmane Sonko ñu ni kon ma nga ca dund ak dee ginnaaw googe ñu jàpp ni kon mbañeel dëgg rek mooy dox ci mbir moomee Ousmane Sonko la muy def kon réew mi moo tax mu daal di koy def médecin ya jaaxle nañu nag moom ba fu jaaxle yam waaye itam administration pénitentiaire bi lee ñoom fi mu nekk nii kon ma ngay metti ca ñoom ginnaaw feebar gi nga xam ni kon ña nekk ca ñoom wala ka nga xam ni moo nekk ca ñoom ma ngi koy dund jamono ji ak itamit lu yees jëm rek ci li nga xam ni fësal nañ ko foofee ca garde des Sceaux mu mel ni kon dossier médical bi nga xam ni kon Ousmane Sonko moo ko moom fi mu nekk nii jaaxal na leen nag boobee tax na kon fi mu nekk ni ñu jaaxle jëm rek ci patt pattirel bi nga xam ni tey jile kon ñu ngi koy daal di dund te amaana kon mënoon nañ ci jug wax ci dox ci ay jéego ndax li ko war a rek mooy politique gu Sénégal bi nga xam ni ñu ngi koy daal di dund ci at yi rek ñu daal di jëm loolu mu nekk lu doy waar tax na nag kon jàppalante bi waa itam grève bi nga xam ni kon bëgg nañu mu dakkal ko war nañ ko xoolaat bu baax a baax xool itam rek Ousmane Sonko nan rek la ñu war a def ba daal di koy bàyyi.